أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير قديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Tasawudu Sixaar ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen baal àq bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy jàmm yàlla te jégal ñu suñuy rëcc rëcc kon bu ko defee ñu fas yéenee dellusiwaat ci sunu bind yi nga xam ne daanañ ko ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Tasawudu Sixaar mel na ne dañoo poosoon njàng mi waaye ngant moo ko waraloon ñu fas yéene ko dooraat tey incha allahu taala di ci ñaan sunu borom doole ñu dimbale kàttanal ñu bu baax ba lépp luñ ci jàngale rek mu nangu ko te falal ñu ko laqal ñu ko fa yàq yëggul mu mel ne ñu ngi tolloon ci di leeral ngëm ak i ponkam jotoon nañu jàng naka lañ war a gëme yàlla bañ ca jóge jàng nañ naka lañ war a gëme malaayika yi tey nag naka lañ war a gëme téere yi moom lañ war a jàng sëriñ bi nee na faslun li ab teqale la fil kutubi ci téere yi asamaawi te ko jóg asamaan kon bunt bi la ci jàngale lu aju ci téere yi nga xam ne dafa wàcc bàyyi ko asamaan téere yi nag li tax yàlla wàccee ko moom mooy téere yi nga xam ne mooy ñuy gindi wàññu fan war a jaar comme nam ko waxe woon wakut bi haadin saalikin wa salika téere yooyu mooy aji gindi képp koo xam ne aji sóobu la te doon góor waaye tamit képp koo xam ne aji sóobu la te di jigéen téere yi wàcc bàyyi ko asamaan moo koy gindi moo koy wan ana fan la war a jaar waaw ndax ku jëm ci dëkk war nga am giddi boo xam ne moo lay wan fi ngay jaar lu ko mayu rek fa nga jëm man nga fa bañ a àgg kon téere yooyu ñooy suñuy giddi téere yooyu nag dañ ko war a gëm sëriñ bi nee na imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere yi ak tasdiqu mooy dëggal bi annaha naka ñoom inzaaluha seen ak wàcc xaqiiqun lu dëggu la naka lañ war a gëme téere yooyu sëriñ bi nee na niñ ko war a gëme mooy dëggal ne kat wàcc gin wàcc bàyyi ko fa yàlla lu dëggu la kon warul ab jullit mu naan dañuy sik sàkk ndax téere yi ci yàlla la bàyyi ko wala déet kon dañ ko war a gëm wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk na ci biir téere yooyu maanaam wala seen xaqun dëgg la kon ni ñu war a gëma téere yi ñaari étape la da ngay dëggal ne kat ci yàlla la bàyyi ko waaw wàcc gi ñu wàcc bàyyi ko fa yàlla lu am la waaye tamit gannaaw ba loolu wéyee mooy wa annama naka la nga xam ne fiiha nekk na ci biir téere yi maan boole seen xaqun dëgg la bila shakkin ci lu sik sàkk nga boole ca dëggal la nekk ca biir téere yi lam làmbaayoo ba tey loolu da nga koy dëggal ngay dëggal nekkat lii lépp daal lu am la shakk fiiha la ca nekk daal bu ca sik sàkk dara bul ca weddi dara lépp daal na nga ko gëm rek xam ne lii moom waxi suñ borom la bu ko defee la ca nekk ku ko dëggal nag la cay fekk mooy da nga am ndimbalal suñu borom ëllëg tax ma ne fa man saddaqaha ku ko dëggal nag naa la dana am alxola kawe képp koo xam ne da nga dëggal téere ya ak la ca nekk yow de bu ëllëgee boo dajee sa borom da nga xam ne yàlla ku mën a laak waayam mu ne nag xadaduha li mu téere yooyu wàcc bàyyi ko asamaan
xadun téeméer la ak ñeent xaaf gi mooy téeméer deel gi mooy ñeent kon téere yi wàcc bàyyi ko asamaan seen lim mi nga toll ci téeméeri téere ak ñeent mu ñëw nag faram fàcceel la ko téere yi ci yan yenente lañ ko wàccee mu ne wayaa fukki téere unsilat wàcceef nañu ko min ci moom xalaa aadama ci suñu maam aadama fi ma jël la nga xam ne xan sabat sax na dafa lay njëkk leeral limu xaaf gi téeméeri téere yi ci ñan ak ñan lañ ko wàcce mu ne la limu xaaf gi am na ca fukki téere yoo xam ne ñu ngi ko wàcce ci suñu maam aadama mi nga xam ne moom mooy kinu meññi suñu maam aadama moom wàcce nañ ci moom fukki téere noonu juróom fukki téere ala Chicha nekk na ci Chicha ibnihi kay doomi aadama Chicha doom la ci aadama wàcce nañ ci moom juróom fukki téere summa topp xalaa Idrissa nekk na ci Idris laamun fanweer Idrissa wàcce nañ ci moom fanweeri téere yaa fukki téere wàcce nañ ko xalal xilli ca xarit ba wiraa ci ak toftale xarit bu suñ borom ba tam mooy Ibrahima alayhi salaam ndax jàng nañ ci alquran wattaxaza allahu Ibrahima xalila Ibrahima moom wàcce nañ ci moom fukki téere Ibrahima xaritub sunu borom la mujj na doon xaritub sunu borom waaw la ko waral nag mooy taxawaay bi mu amoon jëfee ay ndigalam watandi ko ay teram kon li mu xaaf gaa ngi noonu Adama wàcce nañ ci moom fukki téere su ko defee boo ko boolee fanweer yi ñu wàcce ci Idrissa mu doon ñeent fukk ak yaay yéen wàcc ak fukk yi ñu wàcce ci Ibrahima mu nekk fukk boo ko boolee mu nekk juróom fukk nga boole ko ak juróom fukki say mu jox la téeméer mu ñëw ci limu daal gi damay ñeenti téere yi ci des mu ne tawreetuhaa tawreete seen xad ixtawaahaa làq na ko Muusa yonent yàlla Muusa téere bi tudd tawreet ñu ko wàcce ci yonent yàlla Muusa injiluhaa injil seen xad ixtawaahaa làq na ko Isa injil ab téere la boo xam ne suñ borom mi ngi ko wàcce ci yonent yàlla Isa summa xawaa topp làq na zaburuhaa zaburi seen daawudu yonent yàlla daawud zabur ab téere la boo xam ne yàlla mi ngi ko wàccee ci yonente bu ñuy wax daawud ñoom ñëpp alquran tudd na leen kamaxtawaa comme ni mu làqe furqaana seen almahmudu kadi ku nu sant alquran al karim moom mi nga xam ne mooy ndayi téere yi moom ñu ngi ko wàcce ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon limu daal gaa ngi noonu alayhim yàlla doole nekk ci ñoom asalaatu xéewal wasalaamu ak jàmm xéewal ak jàmm yàlla nekk ci mbooleem yonente yi mu la tuddal ñëpp mahabbahum li fekk bëgg na leen rabbul wara borom mbindeef yi assalaamu kay aji mucc ji ayib yàlla mi nga xam ne mucc na ci lépp luy xeetu ayib li fekk mi ngi bëgg yonente yi xéewal ak jàmm yàlla nekk ci ñoom te loolu mooy am ba faaw yàlla du dañ di bëgg ay yonenteem ndawam mi nga xam ne ñoo ko représenté woon fii ci kaw suuf di ko jottaleel ay kàddoom ñooñu moom suñ borom bëgg gim leen bëgg moom abadiya lay doon kon nag li fekk loolu mi ngi am salaatu wassalaam yàlla nekk ci ñoom